asalaamaaleykum auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi ziar ñëpp ñi nga xam ne ñooy topp seen chaîne YouTube Kocc Barma Events. C'est vrai que gëj nañ dugal ay vidéo parce que koor gi lañ jugee ginnaaw ba ñu àndeek soxna Adama Diop mu def ay vidéo ak ay waxtaan yu am solo daanaka ñi doon xool vidéo yëpp ñoo ngi def ay réactions yu positif. Donc balaa ñuy commencer suñu liggéey rek dañuy fexe rek ngeen dugg suñu chaîne YouTube consulter yi nga xam ne suñu vidéo yi nga xam ni moom lañ jot a liggéey pour wan leen ñun fan lañ jëm. yaakaar naa ni ku xool vidéo yi di nga xam réellement fan la Kocc Barma Events jëm ndax lépp lu ñu gën a intéressé rek moom mooy donc conscientiser et sensibiliser les Sénégalais par rapport ak li nga xam ni moom mooy suñu liggéey bi ñuy def. dugg leen suñu chaîne ngeen abonné donc la cloche et ngeen aimé suñuy vidéo yi te joxe ay commentaires ak seen i avis par rapport ak liggéey bi nga xam ni ñoo ngi koy def saa su ne. tey nag ma ñëw nag pour introduire pour faire des remerciements à nos abonnés remercier leen ginnaaw ba na amee 1000 abonnés donc cela veut dire que liggéey bi ngi soo tàmbali. donc nañu ànd liggéey ngir Sénégal ndax dafa am ay affaires yu bëri yoo xam ni dama ko doon gëstu di def ay recherches lépp rek ngir étaler ko les Sénégalais ñu comprendre comment fonctionne le monde actuel. tey nag dama ñëwoon nag ci benn lu am solo mooy les documentaires les reportages dans le monde entier le business du monde xam nga les affaires les lobbies la jeunesse xam nga lépp loo xam ne rek dafa laal les citoyens du monde. am na ñu bëri ñoo xam mën na xool vidéo mu jeex te ñu xam la lay wax moo tey lépp luy vidéo reportage da nga koy jël tojat ko maanaam exposer leen ko andil leen ko ci chaîne YouTube Kocc Barma Events ngeen comprendre le fonctionnement. moo tax xale yu bëri tey maanaam di perdre la vérité maanaam dugg ci lëndëm réer la moo tax xale yu bëri léegi doon dugg ci yenn yi nga xam ni mooy ay doon ay góor jigéen wala doon ay jaay seen ngor wala jaay seen am ndax lan alalu àdduna. tey ma ñoo ñu bëggoon wax ñu waxtaan en tant que des jeunes en tant que des citoyens sénégalais yoo xam ni yéen suñu réew li nga xam ni moom mooy tax ñu mën a am une ouverture positive dans ce monde actuel. léegi-léegi maa ngi dégg ñuy wax dama doon feuilleter sama portable benn jour ma gis benn jeune boo xam ne mi ngi tudd Assane Lopi à 16 ans il a commencé à toucher des millions à 16 ans ba dugg prison ba génn mais def nañ ay interview ci chaîne télévision yi mu exposer son passé. ñu am un jeune boo xam ne mi ngi tudd Adamo ñu gis Adamo à chaque fois lu muy duggee ci site internet yi xam nga Instagram am def ay direct di saaga sénégalais yi di weer nit ñi di yàq seen der loolu am na lu ñu ci wax te yàlla am na lu ñu ci wax bu doon loolu dong la moom Adamo moom il n'est pas blanc comme neige nekkul nit koo xam ne il est parfait am na ay affaires yu ndëgg sarax yoo xam ne mi ngi koy def te fi mu toll nii bëggul feeñ la moo tax muy chaque fois mu dugg ci vidéo yi ci YouTube bi di weer nit ñi di yàq seen der bu dee weer rek yàlla bu ko neexoon tey mu weer ko n'est pas propre déjà moom amul kilifa boo amoon kilifa leer na ma lu muy def neexul ndeyam te gis naa temps yi passé ni yaayam mi ngi interpellé à travers moom ab li muy def di ci doomu aadama yi di leen weer di yàq seen der yaayam intervenir ne ko fu mu bàyyi mu sedd donc ku yàgg a weer yaakaar ni yaa moom nit ñi sa bés a ngi ñëw te bu ñëwee di nga xam lépp dëgg la donc loolu nag bu bëgg a interpeller les jeunes sénégalais à ce que ñu xam ni njëkkanteeg iman man j'ai fait un recul bu mag sax dama def recul mooy dama dugg ci net bi di dugg fu nekk def ay gëstu yaatu après j'ai beaucoup compris quoi donc je me suis dit que ñi nga xam ne dañoo nekk ci ndëgg sërëx nekk ci lu leen neex topp seen bakkan ndax lan koom-koom àdduna man dama leen xaw a yërëm léegi parce que dama naan ñii est-ce que ñoom xam nañ réellement ce qui se passe xam nañ ko non dama ne noonu xam ñu ko te loolu man je me dis que bu ñu demee ba créer internet cela veut dire que donc y a des possibilités nit ki yeewu baa mu gis am une visibilité par rapport ci àdduna bi ñuy dund am une ouverture positive ci àdduna bi ñuy dund mais pas ngay gasal sa bopp kàmb à chaque fois di ci dugg boo gisee TikTok yi xale yu jigéen ñi ñuy def boo gisee TikTok yi xale yu góor ñi dam ne ba nekk ay góor jigéen boo gisee TikTok bi ñaawteef yi bëri na boo gisee TikTok bi werante bi bëri na boo gisee TikTok bi yàqante der bi bëri na te loolu li ñu gëm muy suñu gëm-gëm di diine l'islam moo ko njëkk a bañ donc il est temps de faire un recul il est temps
àdduna bi gisuma fi dara loo xam ne jar na fi yenn nii boo gisee 2020 bi ni passé 2021 bi ñaata mag ñoo fi faatu ñoo xam ne ay nit ñu baax lan ñoo xam ni dañ jaamu yàlla tey ba làqu jógee ci kaw maanaam ba làqu dem barsak lan moo tax nit ñi amatuñu imaan lan moo tax nit ñi amatuñu ragal yàlla lan moo tax nit ñi dootuñu xalaat yàlla lan moo tax quel est le problème te pourtant sëñ Mountakha Bassirou chaque jour mi ngi wax sëñ Mbaye Mansour chaque jour mi ngi wax yeneen tarixa yi kilifa yi chaque jour ñoo ngi wax mais ndaw yi lan moo tax amuñu écoute maanaam oreille maanaam di déglu maanaam li nga xam ne mënu nit ñi wax te loolu yàlla ko njëkk a wax avant nitu diine di ko wax yàlla mu njëkk a wax ci alxuraan même boo jàngul sax maanaam li ngay jàng ci zahir gis nga fi koo xam ni demoon na am na alal dem ba benn moment alal bi tàgg ko mu dof baa mu ñàkk baa mu am nu mel donc la moo tax nit nekk ci ñàkk ba ci yàgg jékki-jékki am alal am na lu tax loolu nag fokk nit di ko xalaat am na ay cause c'est important donc moo tax ma bëggoon Kocc Barma Events ñëw pour éveiller les Sénégalais nañ dugg fu ne nag lépp loo xam ne luy njëriñ Sénégalais yi la nañ ko jëli ñëw expliquer Sénégalais yi même bu doon ci beneen langue la sax na nga ko andi en wolof pour Sénégalais yi gën a comprendre àdduna bi nu muy doxee donc ndax gis naa ni léegi ñàkk sutura bi boo ko waxee góor jigéen ci lan parce que bu njëkk man je me rappelle bu ma nekkee gone da ngay gis góor jigéen da koy xàmmee te ay xeesal sol grand bu brodé sol ay couleurs yoo xam ne couleur jigéen lay doon nga xool kii xam ne jigéen góor jigéen la da ngay xool kii xam ni góor jigéen la mais léegi góor jigéen moo leen xàmmee ñoo daa ko sol près du corps te près du corps c'est des marques yoo xam ni c'est homosexuel ay góor jigéen ñoo créé seen marque pour près du corps donc da ngay gis ñu maanaam bu la gisee loolu nga xam ne daal ay gàntal gaañ lay nekk quoi cela veut dire que c'est du commerce la quoi parce que li la ciy dugal nekkul loo xam ne da nga ko judduwaale c'est pas naturel da nga abbi ñu jaay la nga jënd am na fu ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi créé ay manifestation wala ñu créé ay centre culturel ay góor jigéen ñoo leen di financé am na ñu bëri ñoo xam ne ay lobby ñoo leen di financé am na ñu bëri ñoo xam ne ay ONG te xamoo ONG lu ci làqu ci ginnaaw ñoo leen financé ba pare nag di la jox ay directives li ñu lay wax loolu ngay def tu seras pas libre te liberté dara dàqu ci àdduna nañu doylu les jeunes doylu leen te xam ni fi yàlla rek moo fi nekk donc c'est très important mu ñëwaat nag ci ñàkk ngor bi nga xam ne ndaw yi am na ko ñàkk sutura ñàkk dignité ñàkk ngëm-ngëm ndax lépp xaalis moo ko waral xaalis kase ku nekk saay boo xëyee la nga war a ñaan sutura yàlla xéewal yu ànd ak mucc sëñ Abdou Lahad su mu sa ñaan yàlla mu yàlla defal xéewal danaan la te mu ànd ak mucc xéewal bu ànd ak mucc ak sutura loolu rek mooy àdduna mais alal boo xam ne bu nee gàññi te tu n'es pas libre boo tëddee doo nelaw booy dox ci mbedd yaa ngi xool gauche droite tu n'es pas libre léeg-léeg mu am yoo xam ne da lay arrivé qui sont surnaturels xaw ma ay jinne lay doon xaw ma ay dëmm lay doon xaw ma doon mais da lay arrivé c'est surnaturel parce que fi sa alal di jóge la ak ka la ko jox loolu yëpp comprendre nañ ko dans ce monde moo tax koo gis bu ko ñëwee borom alal boo gis bu ko ñëwee parce que xamul mu jëlee alalam jamono ji ku si moo am alal bu ko ñëwee parce que am bi moo yomb ku amul da laa neex waaye nag alal ju may làq soxla ma ko donc loolu dafa jar a bàyyi xel nan rafetal suñu dundin nan ko rafetal c'est très important Kocc Barma nag dafa ñëw nag Kocc Barma Events dafa ñëw pour conscientiser la jeunesse sénégalaise conscientiser les jeunes conscientiser la nouvelle génération parce que àdduna toll na foo xam ne je me dis que à l'avenir àdduna dootul jagati donc ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan ñi nga xam ne ñoo jàng arab ñi nga xam ne ñooy waraate nañu dimbali jeunes yi te nag la ñuy woote ñu koy nduru donc te ñu wàññi coow li Sénégal nañu wàññi coow li coow lu bëri li amul njëriñ nañu wàññi coow li man parfois damay toll moment boo xam ne dootuma ci seen télé parce que y a combien de chaînes télévision au Sénégal mais chaîne boo dugg boo jàppee kenn ki ñoo nduru programme amul benn initiative amul benn innovation amul benn créativité toutes les émissions c'est les émissions politiques c'est les émissions de musique animation musique
émission yoo xam ni man je me dis que man am na animateurs yoo xam ne animatrices yoo xam ne seen parce que apporté lu mu dara amuñu dara lu muy apporté nan la jigéen mën di animer ci télévision sol lu bon nga sol lu dang taxaw ci écran bi amoo sutura amoo kersa te pourtant ay sëriñ ñoo ngi lay seetaan ay kilifa ñoo ngi lay seetaan ay mag ñoo ngi toog seen njaboot la seetaan nga war a nekk un exemple nekk kuy jàngale kuy joxe de bonnes leçons mais nga mel naka su dul noonu kon du ma la seetaan je ne te regarde pas damay zappé dem feneen parfois je me dis que sax léegi-léegi xool chaîne tubaab bi moo gën ngay xool chaîne sénégalaise parfois donc loolu nag ginnaaw ba ma leen sante yéen ñi nga xam ne yaa leen abonné ci chaîne YouTube Kocc Barma Events nga bëggoon ngeen ñi nga xam ne ñoo ngi gis vidéo bi nan dem abonné ci chaîne bi vérifier waat suñuy contenu xoolaat li ñuy liggéey pour le Sénégal xoolaat ngir notre li ñuy liggéey ngir suñu nation maanaam ndax ñun Sénégal rek moo ñu ñor Sénégal kese moo ñu ñor l'Afrique moo ñu ñor le monde entier moo ñu ñor parce que xew-xew yi bëri na ñaawteef yi bëri na te toll nañ foo xam ni nit ñi war nañu utiliser seen conscience xam ni am na ñoo xam ne àdduna moo leen ñor moo tax suñu borom jox leen àdduna muy nasaraan si dañu bëgg àdduna ñoom ñoo ko moom. mais alal ju ne gàññ joo xam ne dalay sànq ba mu lay laq ku nekk war nga ko daw partager leen vidéo bi te ngeen abonné seen chaîne Kocc Barma Events te ngeen aimé joxe seen i commentaire ak seen i réaction ñu mën a parce que dinañu mën a dimbali suñu liggéey ñu xam ni li ñuy def nii yëpp c'est pour le Sénégal. Le Sénégal c'est un pays boo xam ni pays exemplaire la ndax mag ñu bari fi lañ jaar c'est un pays boo xam ni pays unique li ñu am kenn amu ko kon prenons exemple ci sunu ancêtres yi ak sunu mag ñu baax ñi ngi Sénégal jëm kanam jërë ngeen jëf.